nuy naa ñëpp fii lay tam léegi ci seen revue de presse teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mox la li xew ci réew askanu sunu gaal gi yëgle kaay gi ne Les Échos waaw jenn jigéen joo xamante ni daanaka mag la moog yaay ja day yëgle kaay gi ne lanu wax ki nga xamante ni moo di bàyyam bi am 80 ans yéeme te doy waar ndeketi lépp looy def ci lu bon jàppal ni dina la dab de ak noo mën a tolloog foo mën a ne waaw xoolal ma paa bii di ak góor am lu tolloog 80 ans coom topp ko ba nëgëni ci làmbatu gi nga xamante ni moom la daan jàpp ay gone yu tuuti yu ndaw yu wallak ndaan ay fiet daal boo bëggee dégg dëgg di leen làmbatu yëgle kaay gi ne doom jaa ko feeñal de waaye nday ja weddu ko benn yoon moo ko gën a dëggal moo réew maas kon sunu galaana ngeen moo ñun fu nu jëm a kàddu yi nga xam ni moom la ñaar ñi di weccoo Adji Sarr Ousmane Sonko ku wax delloo sa morom mbir mi mel ni balub tennis mani la seen diggante ñoom ñaar bu doonub combat couronne la waaw combat roi des arènes ku ne da ngay bëgg a jël coupe bi dóorante xëppante gàllaaj man la liñ jot a def de ci xas-xas loo nekk na lu yéeme te doy waar ginnaaw Adji Rabbit Sarr ca fa nga xamante ni moo di ca tribunal bi yëgle kaay gi ne Ousmane Sonko tontu na waaye Adji Sarr itam day bàyyiwul benn yoon tontu la forox moom Adji Rabbit Sarr day yëkkati waat nay kàddu jagleel Ousmane Sonko la ma ko waxe yéeme te doy waar kaay ma wax la Adji Rabbit Sarr de nee na gatsa gi nga xamante ni moom lañ koy woo du ko bàyyi day taxaw dëggal boppam ci gatsa gi moom day nee Ousmane Sonko léegi ba nga ñi nga doon wax naan ñoo di ay comploteur léegi nag ci man mi nga fa séenee jëm ay ca nan dem koo ma ko ndominé ma rombin la ko fii ci Pacifique taa soo ma wokkee dinaa génn xuri la bam dagg moo Ousmane Sonko xanaa dangaa fàtte ni nga am fi mu toll ni tembe ci réew mi askanu sunu gaal Adji Sarr ne mooma de Vox Populi yëgle kaay ni ma waa du Ousmane Sonko ci jëmi boppam moo ko traité dangeen gu am AVC Adji Sarr ni may ma ñëw moom Adji Sarr de ma ngay laaj ña nga xamante ni ñoom ñoo di ay soxna Ousmane Sonko ëpp lëw naan ko ndax réew mi nga xamante ni moom la amoon ma dégg ni réew yaa nga ak moomam déet ndax réew ya màgg nañu ci yi kàddu doy na waar coow li daal coowul xas-xas so dëgg la yëgle kaay gi ni ma waa yow am nañu jóg nag taxaw ni dañuy jàppale Adji Sarr de moo di collectifu jigéen ñi ci réew mi askanu sunu gaal ñoom day nee ñu duñu nangoote kenn kuy jóg di xas jigéen ci réew mi lee Walf Fadjri quotidien bind ma ne ko lii mu munu ma exclusion de Sonko de la présidentielle 2024 bu nu wattuwul de mooy yot Sonko mi lee an Sonko waaw bañ a bokk ci li nga xamante ni moo di élection yi 2024 yi nu jëm bu nu wattuwul dëgg boobu lee bukki yee ko nar a màtt de bukki bañ a bokk source a yëgle kaay ni ma ginnaaw leaderu Pastef bi menace yi nga xamante ni moom la amal def ko moom Ousmane Sonko mi lee day ñi nga xamante ne ñoo yor suñu kaaraange nee ñu lu mën a xew daal dinañ aar askan wi Abdou Karim moom di laaj la muy laaj mooy waaye est-ce que du Ousmane Sonko mi daa bëgg nu arrêté ko ci wàllum politique ngir rek daw ñu daal di ko arrêté ci coow li nga xamante ni moom la séq ak ndaw si li maître Sidiki Kaba moom ne cocktail Molotov yi nga xamante ni moom la ñuy utiliser xanaa xamoo leen ni loolu day rey tey nag dinañ def lu nu man ak lu nu mënul ngir aar askan wi nguur gi devoiram du leen lu dul protéger askan wi protéger ay BM Antoine Félix Diome moom de ne ma ngay félicité bu baax a baax force de l'ordre yi gérer gi nga xamante ni moom la ñuy gérer manifestation yi ak professionnalisme bu mat sëkk moom day ne gaañi bu nu amutoon professionnalisme du ñu egg si fii de ñu ngi ci étape droit devoir ku ci nekk nag ci réew mi am nga say droit ak say devoir maa la ko mbii mi de kenn du nangu nag kenn di xañ àq ak yelleefu kenn ci réew mi Antoine Diome ca Le Quotidien yëglekaay ba tey yëkkate ay kàddoom ne aar gi ni aar kaaraange ak askanu sunu gaal du mas a soppeeku xam nga lan mooy soppeeku jëfiin ak manière bi nga xamante ni moom la ñuy manifesté woo ci réew mi askanu sunu gaal léegi ni ñuy manifesté wu bokkut ak nan ko daan defee bu njëkk Le Quotidien ni ma may ma ñëw premier ministre wax na de nee suñ takk der yi bu fekkante ne amuñu professionnalisme kon dinañ dund lu gën a tar lu gën a metti ci réew mi source a ba tey détaillé ma voyage su Ousmane Sonko gi mu fas yéene amal di caravane liberté bi fas yéene jógee ca Ziguinchor niki tey ci aljuma bi lee 8h diggante 8h ba 12h fas yéene am ñett jàpp ñeenti oto yoo xamante ni yëglekaay gi ne ñooy ànd ak mbooloo mi ànd ak moom mi nga xamante ni moo di Ousmane Sonko di héros Ousmane Sonko de yëglekaay gi ne mi ngi mel ni ku jëm guerre bu fas yéene ànd ak ki gone ak ki jigéen ñu gunge ko ba mu génn ci commune bi maire Ziguinchor ba yëglekaay gi ne wax na fa muy jaar de ca Sédhiou bu ca nuppee dem ca Kolda soogoo wàcc Vélingara dem ca Tambacounda Koumpentoum ba Koungheul Kaffrine yëglekaay gi ne Kaolack Dubaï Fatick ak Mbour ci réew mi enquête yëglekaay ni ma démb kay assemblée nationale di pencum ndaw réew mi metti loolu la def tar ndax sujet actualité yi nga xamante ni moom lañ fay yëkkati coow la ci diggante Antoine Diome ak député opposition bi l'observateur yëglekaay ni ma assemblée nationale kay question sans réponse lees nemmeeku libération yëglekaay jox kàddu gi Amadou Ba ma nga xamante ni moo di premier ministre assemblée nationale mu yëkkati ay kàddoom naan élection présidentielle yi dina am liberté bu mat sëkk ak transparence au plo ca Ngor nag mu ni situation ba ñoo ngi koy lijjanti ak a réglé Guy Marius Sagna ba tey yëkkati fay kàddu wax de nee na leen yéen ñi yéene encouragé police yi ak gendarmerie yi ñuy faat askanu sunu gaal Antoine Diome tontu ni ko ay nit yu irresponsable di ay dirigeant ñoom ñooy yebal ndaw ñi ñu wàcc ci terrain bi di rayante ñoom ñu nekk seen ginnaaw clavier yi di bind ay lu wax ci dialogue ba libération bind na ca nee na yeewee askan wi nag fi mu toll ni tembe lànk kandaar la def waaye itam di lànk loo kandaar ay membre am dialogue bi nga xamante ni moom la ñu jàpp ni ki le 30 mai gi nu
ñu jëm Yewwi Askan Wi dañoo boycotté loolu la laas xamle du daw seeti Tribune yëglekaay yu dee média gi mu jox kàddu gi ka nga xam ne moo di patron ba ubbil yéenekaay gi kooka Bougane Gueye Dany lay wuyoo njiital gëm sa bopp li day ne Macky Sall ci jëmi boppam dafa bëgg a puus élection présidentielle yi lu tolloog ñaari at looloo sabab dialogue bi de gëm sa bopp ne ci bisub dialogue bi dina sànni séddale lu tolloog ñaari millions yi carte yu rouge xonq cur ngir rek xeex troisième mandat gi ci réew mi le bu fa séena koo séddale askanu sunu gaal ba tey wax na ci procès Ousmane Sonko ak Adji Sarr bi de nee na lii wax dëgg daa gàcceel askanu sunu gaal wax na itam ci waxi Serigne Saliou Gueye ji la nee na day déranger régime mu Macky Sall bi turbine ni ma Macky Sall ci jëmi boppam face à une opposition bicéphale ñu wax ci yëglekaay wéq jiital gi esat ni ma xanaa xamoo ne Pape Demba ci jëmi boppam ci mondial U20 yi lée moom ci jëmi boppam mooy gide gaynde yi Lionceaux yi ñu daw ci yëglekaay yu jàggi ruur gi sunu lamb yëglekaay ni ma kaay moo wax la fi mu toll nii tembe génération bu bees bi nga xamante ne ñootee lamb ma ne ko ñan la mu ni ma Ama Baldé Siteu Boy Niang ak Sa Thiès fi mu toll nii tembe lamb seeni loxo la ne maa la ko wax day garab ci kaw lay fekkante si latir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel jàggeen jëf jërë ngeen jëf mbokk yi xarit yeeg dëkkandoo yi ñu wax rek ci li nga xamante ni moom moo di kawteef bi café gi rek la ñuy def dañ koy gaaw nag daal di koo njaabal mbokk yi nag dégg ngeen li nga xamante ni noonu la ko yëglekaay bi xamle koo xamante ni am na lu tolloo 80 ans dem ba doomam ak ki nga xamante ne moo di soxnaam di ko weer ci làmbatu bi nga xamante ne moom la doon làmbatu ay xale yu ndaw yu tuuti ay fiet mu nekk mbir moo xamante ni mbir mu yéeme la te doy waar waaw xanaa rek nag ajuma ji nag sax nag mbir mi lii nees koy waxee xam nga nag am na yenn yoo xamante ni man damaa xamul wopp la damaa xamul lum xale yu ndaw loo mën a yëg ci ñoom ak looy wuti ca ñoom ak looy defi ca ñoom yor nga soxna bu la doyut wutal beneen bu la doyut nga wut beneen ñeent la ñuy wax 4 femmes jéem a sentir ca ñoom te bàyyi gone yi ndaw yi waaye nag réew mi nag bon nag moom fi mu toll nii la waaja doon wax naan bon na moom plafonné na moom la mu nemmee ko fi mu toll nii tembe bon waxuma la plafonné waaye daa yéeg romb na plafonné baax na di leen téye seen gone yi ku ci yor doom ju ndaw téye ko xoolal fa muy dem ak bu dee daa am ak waaye gu yagari di ñëw ci kër gi di waxtaan seeg yooyu yëpp del moytu del xool gis nga nit da ngay vigilant wal ci sa soxna vigilant wal ci say doom yu ndaw vigilant wal ci sa njaboot ku mën a ñëw ak ku mën a doon nit da ngay ñaaw njort waaye moo kii de moom talut yooyu waaye kii de xam nga ne du def yooyu moo leen di lor nit yaa ngi seeti seeni xarit nekk ci seeni rakk te xarit ba du ko xam am na nit ñaa ngi seeti ay baay ne ca seeni doom te seen baay du ko xam am na surga yi yor soxna mu indaale nu mu tuddati rakkam ci kër gi nga ne ca am na mindaan ñëw ci kër gi nga ne ca am na ak yeneen kon vigilant leen gis nga nit ki doo ko wóoloo ba doo ko xool vérification ak surveillance teewul nga am confiance ci nit ki waaye am naa ci nit ki confiance rek man damay xoole nii rek ba ko noonu waaye nan xel gafe gi waaye gaa ñi commentaire démb xaaral ma xooli sama gaa ñi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen bëggee bàyyiwuma kenn nag képp ku commenté démb bëggee naa la moo tax may bëgg ngeen di commenté ñi may woo téléphone naa ma faal yow kafe gi daal ñëpp ngay tudd ba mu des man dimbali leen ma ngeen kii dimbali leen ma tey jii yéen ñi teewlu revue de presse bi yëpp bu ngeen commenté woon kon xam nga ne tey kon damay lim ba suba waaw daanaka juróom benn junni nit dama leen a mën a lim ñëpp waaye commenté leen rek ku ci commenté ma tudd la laat jóoba ngi nii daa commenté pour lo sama xarit la daa commenté Njaga Njaay nee na ma Fall Damel tu es le meilleur revue de presse validé kooku daa commenté Ela Sakho daa commenté Papa Diop mii borom Mali Bamako mi ngi nii commenté na Mamadou Diouf noonu macha allah Papa Thiaw jërëjëf àjjuma mubarak Jibi Ba jërëjëf maa ngi lay bëggee bàcc ma Samba bëgg naa la Aïssatou Dramé Cheikh Oumar Diop
Pablo maa ngi koy bigee ma bigee Guèye Mansour Kébé Aboubacar Dabo toujours présent l'incontournable bigee naa la Dame Kunta jërëjëf Miyaka maa ngi koy nuyu Cheikh Wade bigee naa ko Mor Seck bigee naa ko Keba Dia Ndumbe Tine maa ngi liy bigee Papa Thiaw Cheikhouna Diop Omar Diallo waaye si soxo mii sax ñëw na si soxo mii ñëw na tey commenté na ba ñàng lay daal di ko tontu moom it nii la dee leen waxtaan ci seeni commentaire jàmm ci la lépp xaj maa ngi leen di nuyu waaw ñiy laaj sama numéro WhatsApp 78 la 453 48 86 mooy numéro bi nekk ci publicité yi moom laay publicité moom laay defee lépp waaw siyaar naa leen jox leen seen wàcc waaye jox leen dig daje ba suba ak jàmm ak salaam jërë ngeen jëf